Kaymoor TV moo leen di may seen émission Suukaru Koor ànd si ak Serigne Modou Cissé. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu Kaymoor alayhi wa TV. sallam wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan yàlla boole ñu baal bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ñu leen di ndokkale bu baax ci bis bu weeru màgg wii, ci fan yu barkeel yi tabarakallahu, muy weeru koor. ñu toll ci fukk yi nga xam ne mooy mujj yi tabarakallahu. tey nekk sunu ñaar fukkeelu numéro ak benn, muy 21e numéro. ñu fas yéene del ci waar rek waxtaan ak yéen ci li nga xam ne mooy ngëneelu koor tabarakallahu. ñu toll ci fukk yoo xam ne yu yaakaaru la, ndax boroom xam-xam yu bare bari dëppoo nañ ci ne laylatul qadar mu ngi ci fukki yu mujj yu weeru koor, ci fan yi nga xam ne fan yu tóori la. kon mu mel ni ñu ngi ko doon xaar ci weer wi yépp, comme xamuñu fu mu nekk. waaye rawatina jamono bii nga xam ne koor gaa ngi xaccu jëm ci jeex, ñu gën koy séntu ci fukk yooyu. kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu sàkku ci mboolem jullit ñi rekk ñu gën a yee salaat seen laxasaay ci gunge weer wi, ci dundal ko ci nawaafila, waaye dundal ko it ci ak ay siikar, ay tasbihaat ak takbiraat, ngir ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala nga ne li nga xam ne moom da ci daxiñ ñu dajeek moom. rawatina muy guddi gu màgg googu, guddi gu barkel googu nga xam ne mooy laylatul qadar. sunu borom subhanahu wa taala ne xayrun min alfi shahrin tanassalul malaikatu wa ruuhu fiha bismi rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajar. xayrun min alfi shahrin, yaakaar naa ne kon jar na Vous écoutez Kaymoor ñàkk a TV. nelaw guddi yépp ngir dajeeg ngëneelu bis boobu. bis boo xam ne boo dajeeg moom jaamu ci yàlla, yàlla nangu ko, moo gën junnee weer yoo xam ne jaamu nga ko yàlla yépp yàlla nangu ko. boroom xam-xam yi bu nu xaymaa xayrun min alfi shahrin daf lay jox juróom-ñett fukki at yu tekk. yaakaar naa ne dundu doomu aadama bi gën a gudd ci jamono bi ñu toll bokk na ci juróom-ñett fukki at yu tekk. kon sa giir gi dund nga di ko jaamu yàlla, yàlla nangul la ko, dajeeg genn guddig laylatul qadar, yàlla nangu ko, toll na ak moom. kon tabarakallahu bu nu nekkee ci fan yoo xam ne dañ ko ci séenu, tabarakallahu li jaadu ci nit ki xelu mooy lépp lu mu def mooy fexe rek toppante guddi yooyu ngir sàkku dajeeg ngëneel yu mag yooyu. bokki jullit yi, comme niñ koy waxee rek,
weer la woo xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo ko sàkkal boppam jox ko xeetu sayyiduna muhammad di wax ne moom mboolem jëf joo xam ne jaam bi mu ngi koy def ëllëg mën naa dajeek mu wakkil ko keneen lu jëm ci fayam ba mu des weeru koor man yàlla maa koy fayal sama bopp ci jaam bi nga xam ne am na ngëm yàlla gu toll ni nangoo woor weer wi ba weer wi jeex. kon mbokki jullit yi ñu gën a beesal sunu engagement gën a sellal sunu jëf ci diiran weer wi yépp waaye itam ñu xam ne jaamu yàlla ci weeru koor ak wudlu weeru koor ci la war jaam bi yépp li dagan ci koor moo dagan ci wenn weer wudul koor li araam ci koor moo araam ci weneen weer wudul koor. mbokki jullit yi liñ bëgg wax mooy ab jullit dafay tënku ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala ak it bàyyi tereem. tënku ci ndigal mooy jaamu sa borom subhanahu wa taala comme ni ko alquran jàngale wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqiin. xëy ci jaamu yàlla rek taxaw ci temm ba tabarakallahu yàlla ñëw ak mbiram. kon mbokki jullit yi ñu ngi dellu rek di leen ndokkele, ñu ngi dellu rek di leen siyaara comme niñ ko waxee di sàkku ci yéen ñëpp ñu doolee góorgóorlu comme ni ñu ko sariatu islam santé. nañ sellal bis bi, nañ sellal weer bi, nañ sellal jaamu yàlla gi, waaye gën koy fulandi ngir dajeek nga delu borom bi subhanahu wa taala. mbokk yi ñu ngi leen di balu àqata di leen ko baal di ñaan yàlla boole ñu baal bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. di ndokkale julit ñëpp di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci ñoom ñu ñaanal na ko. di wax rek ne ñun ñëpp nañ dellu dem abonné ji ci seen bi nga xam ne mooy Kaymoor TV ngir sàkku jàppale ñi nga